أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk jullit ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, ñu ngi leen di balu àq di leen baal àq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. ñu ngi ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal. seen mbokk góor a sàmb diitu nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miina ànde ci biir weeru koor gi. mbokk yi tey mooy nekk sunu fukkeelu daje ak juróom benn. ñu ngi ba léegi ci suratul muminin. mbokk yi tey mooy nekk ñi ngi doore ci téeméereelu aaya ak ñaar ci suratul muminin. téeméereelu aaya ak benn lañu taxawandi woon. borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu doon wax ne yowmal qiyaam bu ñu xasee wal buftu bi, bu ñu ëfee mbiib ga, ñépp dekki. bu ñu dekkee laajante du am ci sunu biir. amul kenn koo xamante ni dañ lay laaj ni la yow foo bokk ak nangam te it askan du fa compte. loolu la borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu daanele woon ci aaya jooju. mu mel ni nañuy dekkee moo koy waral. foofa amul njureel. waaw amul njureel. bu ñëwee rek xayaatul axira amul nit dafa jaare ci kii judd. waaw xayaatu dunya nim demee nga xam ne nit ki dafay juddoo ci nit. waaw ñu ne diw muy di way baayam, diw di way yaayam, nga xam ne kii ku fi andi. bu dee yowmal qiyaam nag kenn ku nekk dañu naan kenn du fa judd. ku nekk rek da ngay daal di dekki ga mooy mel ni ak judd. kon duñu am ci kenn ku ñuy juddoo foofa. mu ne looloo tax nag askan amu fa. waaw bu kenn amul ci kenn ku mu juddoo te dañ wax sax ni àdduna sax looloo fi am. arwaax yi na ko nañu ko waxe al arwaaxu junudun mujannada. waaw day borom bi jalla jalaalu adda kamaalu dañ wax ne dafa xëpp ruux yi rek ci àdduna bi. daf leen a xëpp. bu ko defee ruux yi ñoo lekkante ci seen biir. ruugu ci lekk moroom ma nag ruugoogu mooy jur gamu lekkoon. waaye fekkoon na ruux yi ñoom benn magu ci sa morom. moo tax ñuy wax ne kenn magul kenn. waaw kenn magul kenn. kenn magul kenn jurul kenn. xaqiiqa kenn magul kenn jurul kenn ndax ruux yi ñoo fi ñëwandoo. mi ngi noonu. gannaaw audu billahi mina shaytaani rajim. yàlla nee na lii daal moo fay am. nee na faman saqulat képp koo xam ne diis na. waaw mawaadinuhu balance am maanaam peese waayam lañuy natte ay jëfam yu baax. ñu natt ko jëf yu baax ya gën a diis fuuf jëf yu bon ya. yàlla neen fa ulaayka yooyu la gaay hum ñoom al muflixuun ñooy way kiilu ña. ñooñu ñoo texe. ñoo kiilu ñoo texe. nee na képp koo xam ne dañoo natt sa jëf yu baax mu ëpp say jëf yu bon, kookee de mooy ki nar a texe. kookee mooy dugg aljanna. waaye man xafat képp koo xam ne woyef na mawaadinuhu nattukaayam ba léegi peesekaayam ba nga xamante koo xam ne dañoo natt ay jëfam, maanaam jëf yu baax ya daa di woyef, yu bon ya moom daa di diis, mu kon ñoo ëpp. fa ulaayka yàlla ni ñooñale gaay alladina ñooy ñi nga xam ne xasiru anfusahum ñooñu perte nañ seen bopp. perte dëgg ngi noonu. waaw perte ngi noonu de. ndax perte fii jaaduna man ngay commerce wala ngay def dara perte. waaye nag man ngaa ñetti ba jugaar laatal sa bopp, wala ay nit jàppale la ba nga jugaar wala nga defaat meneen pexe, wala nga dem ci beneen xeetu liggéey amee ca dara. perte ci lii dem ca lee am ca. waaw nekk ci boutique perte ca, jóge fa dem nekk ci chauffeur yàlla ubbi la ca. wala nga nekk maanaam daal àdduna man ngaa perte ci lii amee ca lele. waaye laaxira nag yàlla nee na perte gu mag gaa ngi noonu nag. loolu mooy perte. ndax bu boobaa dootoo amati menn pexe. waaw moo tax mu ne waman xafat képp koo xam ne woyef na mawaadinuhu nattukaayam bañ ko nattale ay jëfam yu baax ya dafa woyef,
fa ulaayka yàlla ni ñooñu la gaa alladina ñooy gaañ nga xam ne xasiru perte nañ anfusahum seen bopp ñoo perte te ñoo perte nañ lii rek mooy seen fay yàlla nee na xaaliduna way beel lañu sax na dañuy way sax lañu fi jahannama ci safaraw jahannam safara la ñuy sax de bu ko defee yàlla neen talfaxu mu ñori wujuhahum seen xar kanam ya annaaru safara sa nee na bu ko defee safara day lakk ba ñori seen kanam ya allahu akbar waxum yàlla nee na ñoom nag kaalixuuna way siiñ lañu fiihaa ci safara bu ko defee nee na safara day lakk ba lakkaale ñaari tuñ ya muy tuñum kaw ma ak mu suuf ma nga xam ne ay bëñ doo nga fay des mu siiñ fan yàlla nee na waxum kaalixuuna fiihaa way siiñ lañu ci biir safara yàlla nag laaj leen ñu ne jaare ko ci làmmiñu Malik muy bëkk néegu safara moo tax maanaam ci kanam maanaam fi diggante bi da nga gis ni Malik ak ñi nga xam ne ñoo nekk biir safara dañuy waxtaan moo loolo ñëw ca kanam moo tax mu ne alam takun ayati tutla ñu ne yàlla wax naag ñoom jaare ci làmmiñu Malik alam takun xanaa nekku leen woon tutla di jàng di jàng ayaati sama ayaat yi muy sama alquran ji aleykum ci yéen maanaam ndax jàngaluñ leen woon sama alquran ji bi mbaa duñ ko laaj ñu bari waaw alam takun ayaati tutla aleykum xanaa sama ayaat yi jàngataluñ leen ko woon ci kaw suuf wax leen li muy tekki wax leen allahu akbar alam takun ayaati tutla aleykum xanaa sama ayaat yi waxuñu leen ko woon bu ko defee fa kuntum ngeen nekk tukadibuna di weddi biha ci ayaat yi yéen a ko weddi woon de waaye jàngal nañ leen ko xaalu ñu ni ñu nangu ñoom it ñu nangu kenn du ñoom ñu ne xaalu moo tax mu ne ñu ne ñoom ñu tontu ni rabbana yow sunu borom ñun de xalabat naan aw xalabat not na alayna ci ñun siqwatuna waaw sunu texee di moo ñu not rek ñun dañoo lekk lu bon de ñun daal dañoo kenn xamul lu ñu doon ñun daal dañoo topp rek sunu texee di nekk nit ñu nar a bon rek nit ñu nar a sànku ba tax lii yëpp dal ñu mi ngi noonu wakku naa ñu nekk xawman di aw nit daal lii na yoo xam ne way réer lañu way sànku lañu loolu daal moo ñu dal waaye mu mel ni bu doon buñ ko sañee wax ñu ne ña ngay baab borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu ña ngi koy baab ni ko rabbana yow sunu borom axrijna minha génnee ñu fi waaw yàlla dugg sawara ba noppi ni yàlla nag génnee ñu waaw génnee ñu boo ñu génnee yóbbu ñu àdduna ñu dem liggéey loo xam ne moo ñuy indiwaat maanaam moo ñuy muccal allahu akbar lii de baab dëgg la moom waaw baab dëgg la waaw delloo ñu rek ab diir ñu defaat ko safar ñu defaat ko adduna buñ ko defaatee adduna buñ ñëwee kon nga xam ne ñu am jom lañ waaw rabbana axrijna minha fa in udna bu ñu delloo nag bu ñu yóbbuwaatee adduna ñu nekkaat ca lañ nekkoon kon fa inna zalimun nga xam ne nag kon ñun moom ñu wax dëgg yàlla ñoo tooñ suñu bopp nag waaw boo ñu yóbbuwaatee defuñu dara lu dul nekk fa di kii kon boobaa ñoo tooñ suñu bopp ndeysaan wax nañ li dañu ni kàddu gi wax nañ ko am nañu wax ne am na junniy at yàlla doog leen a tontu wala Malik doog leen a tontu Malik moo leen tontu muy bëkk néegu safara wax nañ ni toog na junniy at doog leen tontu waaw borom jalaalay ni nag moom waxul junniy at dafa ni maanaam at moom la mu wax de yaakaar naa moo ëpp ndax dafa ni maanaam diir bi àdduna diiru liñ fi nekk lu toll noonu maanaam la Malik toog ñaari yoon waaw kay moom la multiplier moom la ful toog lu mat loolu ñaari yoon maanaam àdduna li ñu nekk ci àdduna bu dee àdduna ñaari junni at la lépp Malik dafa toog ñeenti junni at doog leen a tontu loolu la borom jalaale ni saxal moom am ñu ne nag ñoom am ne nag junni at la toog soog leen a tontu and lu mën a xew tontu ba yéex na waaw tontu ba yéex na de yàlla balak yàlla naan ko deew delloo ñu rek ñu dem xool
bu ñu dem dañ la jaamu bu ñu demee nag defaat nañu defoon nag bu boobaa nga doog a xam ne nag ñoo tooñ tooñ ngeen bu yàgg bañ fay leen. moo tax Malik ni leen moo tax mu ne xaala nee na Malik ay wax ni leen ixsa u fiiha yéen nuur leen rek ci safara lii ka tontu ba li muy yéex ka mu gën ci ñoom nekk leen ci safara wala tukallimun te wu leen waxateeg man aywa waaw ki ngay jàmbat sa soxla mu toog lu yàgg wuyu la ba mu la wuyoo wax la wax ju diis teg ca ni la nag bul ñeppiwaat sa gémmiñ bul waxaat ak ñun mu ne leen nag lii de amoon na waaw maanaam bëgg a wax ni li ma leen santoon defu leen ko waaye am na ñu ko santoon ñoom def nañ ko ñoom macha allah ñooñu jekk nañ loolu mooy lan mooy innahu naka lay dëgg tey mbir mooy kaana nekkoon na ci àdduna fariqun nee na ab kuréel min ibaadi ci sama jaam yi yàllaay wax de nee na yaquluuna ñoom dañ doon wax naan rabbana yow sunu borom amanna yow de gëm nañ la kon faxfir lana yàlla nag ñu jéggal warhamna yàlla nag ñu yërëm yow yàlla wante yow yàlla xayru rahimin yaa dàq yërëm waaw kon yërëm ñu lii de muhaajiruun yi la ñi nga xam ne ñoo jugee Makka jëm Madina lim na ci ñennat boo demee Xaasiya dafa wax ni bi ku mel ni Bilaal la woon ak Suhayb Ammar ak Salman nee na ñii ñoo daan répété baat yi lu bari waaw bu ko defee buñ ko daan wax nag yëfe dañ leen di ree dañ leen di ree ay waay yéen daal gëm ngeen ni fi mu ne yàlla dana leen dekkal nii di leen fay ak nangam di leen yijji ci loola nag la borom bi wax ne ñoom de doon nañ wax ni yàlla yërëm ñu yàlla jéggal ñu xamal ni yàlla yow yaa dàq yërëme kon yërëm ñu bu ko defee yàlla nee na fattaxastumuhum ngeen jàppe leen yéen sexriyan ay yijji ay reetaan ngeen di ree fu ngeen toll fu ñu waxee rek ngeen xàqtaay yaa déggal li ñuy wax waay dégg leen waay déggal jullit ñi li ñuy wax est-ce que li ñuy wax mën naa nekk hatta ansawkum ba loolu fàtteloo leen zikri sama waar muy alxuraan ji looloo tax yéen gëmu leen alxuraan ba koy topp waaye fu alxuraan wàcce ñee di ko jëfandikoo ngeen leen di yëjji wa kuntum ngeen nekk te daxakuuna di ree minhum ci ñoom yéen a ngi leen di ree de waaye yàlla nee na ñoom ñi ngeen doon ree inni naka man yàlla jazaytuhum dama leen di fay al yawma tey bi ma sabaru ci muñ giñ doon muñ reetaan yi ngeen leen doon reetaan ak ñaawal yaag yëjji yaag malag ya tey laa leen koy fay annahum ñoom ñooñu ngeen doon reekat yëjji hum ñoom de annahum naka ñoom hum ñoom alfaizun ñoo jekk tey ñooñu de ñoom ñooy texe ñoo jekk ñooñu ñooy dugg àjjana Malik mooy wax ak ñoom de Malik laaj waa safara yëfar ya Malik nee na leen moo tax mu ne xaala wax na moom Malik ni Malik mooy bëkk néegub safara mooy gardien ba niñ ko mën a tuddee ni leen kam labistum fil ard allah akbar kam labistum fil ard ñaata temps ngeen def ci kaw suuf ñaata def fi niin ci limu ay at waaw neen yéen àdduna lu ngeen fa def sax loolu leen laaj waaw xaalu ñu tontu ni ko labis naa yawman aw ba'da yawmin waaw ñu ni ko ñun daal àdduna yaakaar naa benn fan lañ fa am wala sax est-ce que bis ba mat na benn fan wala xaaju fan ba'da yawmin lenn ci ab bis maanaam yàggaay goo xam ne mbugal ma yàgg na ko tax na maanaam jàpp nañ ni liñ def àdduna du dara te loolu kuy dund temps booy jàpp naa da nga ko xam masalan buñ la yóbbu woon ci bërëb nga dem ñu taxawloo fa nga taxaw fa ba taxawaay ba yàgg fekk foofa am na ku fa jëkkoon a dem ñu taxawloo ko fa benn 1 heure de temps mu jóge fa kooka boo déggee muy jàmbat naan 1 heure de temps laa fa taxaw léegi ki nga xam ne moom taxaw na fa lu man 2 fan danaka yow koy taxawu fa dara waaw maam diir bu yàgg bi mu def moom mooy tuutal diir bële waaw mi ngi noonu loolu mooy xikma bi nekk fii moo tax mu qaala kam labistum moo tax mu laaj leen yéen bañ gannaaw biñu yàggee safara am fa ay junni at ñu mbugal leen a mbugal ba macha allah qaala kam labistum maa li yéen
ñaata temps ngeen def fil ardi ci kaw suuf si adada sinin ci limu ay at booba xaalu dañuy tontu ni ko ñun de labis naa sax nañu ci àdduna yow man benn bis rek aw ba'da yawmin wala lenn ci bis sax matul bis xam naa ne léegi nag ni ko fas alil aadin xoolal laajal ñi gën a dàq mën a takk muy malaaka yeeg ñoom seen ñi gën a jub ñi seen xel gën a neex laajal malaaka yi loola dañu wax ne tontu bu gàtt bi xaalu labis naa yow man xam naa lii lañ wax rek labis naa yow man aw ba'da yawmin fas alil aadin maanaam mbugal maa metti ci ñoom ba communication bu yàgg bi mënuñu ko ñu daal di tontu rek daal di gaaw ay ni ko laajal boo laajee malaaka yi danañ la wax lan lañ fa def waaye xam naa daal du baree bari ba ëpp benn fan lii lañu tontu Malik nag ni leen xaala waaw moo tax Malik daal di tontu moo tax xaala mu wax kay wax mooy Malik mu ne in labistum illa qalilan waaw adduna defu leen fa dar ab diir bu néew ngeen fa sax waaw law annakum kuntum taalamuun bu ngeen xamoon li ngeen fi nar a saxaat maanaam diir bi ni maanaam ñoom yàgg nañ ba noppi waaye nee na diir bi ni mu nar a yàgge bu ngeen ko xamoon da ngeen xam ni àdduna defu leen fa dara mbokk yi ñu ngi ci suuratul mu'miniin ci téeméereelu aaya ak fukk ak ñeent kon li des ci saar yu bareetul incha allah bu ñëwaatee ñu àggale ko foofu la ñuy tegandi baaraam yi lépp lu ci leer jàpp ndagu yàlla mbaa xam la lu ci lëndam gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matu doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci maanaam ci yooyu in uridu ila al islaha mastata'tu ma tawfiqiya illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu a'udhu billahi minash shaytanir rajim mbokk yi tafsir bi mi ngi noonu borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu mu ngi wax ñu ngi ci suuratul mu'minin ci téeméereelu aaya ak ñaar yàlla ne yomal xiyaam de nii rek la ñuy attee fa man saqulat képp koo xam ne diis na mawaadinuhu peese waayam muy nattukaayam la ñuy natte jëfam yu baax ya fa ulaayka ñooñu la gaay hum ñoom al muflixuuna ñooy woy kiilu ña ñooñee ñoo texe waaye man xafat képp koo xam ne woyof na mawaadinuhu moom it nattukaayam ca jëf jëf yu baax ya dañ koo natt mu woyof lool yu bon ya diis yàlla ne fa ulaayka ñoo ñele gaay alladina mooy gaa ñi nga xam ne xasiru perte nañu anfusahum seen bopp de te ñoom xaaliduun way beel lañu way sax lañu fi jahannam ci safara talfahu bu ko defee muy alawtiku muy ñori wujuhahum seen kanam ya annaaru safara wahum te ñoom kat kaalixuuna way tusngalu lañ kaalixuun maanaam way makkiyaasu lañ mu ngi noonu way fange lañu fiiha ci biir safara boobu makkiyaas yàlla nee na alam takun xanaa nekkul woon ayaati sama ayaat yi tutla alaykum deefi leen ko jàngal waay fa kuntum ngeen nekk tukadibuna biha di ko weddi de qaalu ñu ne rabbana yow sunu borom ñu ngi koy baab galabat alayna ñun de daf ñoo noon rek siqwatuna sunu texeedi wa kunna qawman dallin ñu nekk nit ñu sànku rek rabbana waaye yow sunu borom axrijna génnee ñu rek min haa ci safara si ay yàlla génnee ñu fa in udna boo ñu génnee yóbbu ñu àdduna nag fa in udna bu ñu delloo ca lañ nekkoon kon fa inna zalimun ñoo tooñ sunu bopp xaalax sa u gannaaw ay junni at Malik daal leen di tontu maanaam ne xaala mu ne moom Malik ni ixsa u fiha yéen daal nuur leen ci safara wala tukallimun te bu leen wax ak man nag innahu naka lay dëgg tey mbir nag lii amoon na wala kaana nekkoon na fi dunya fariqun ab kuréel boo xam ne min ibadi sama jaam ñi lañu bokk mu ngi noonu amoon na kuréel boo xam ne jaam yàlla yi ci lañ bokkoon yaquluuna dañuy wax ne rabbana yow sunu borom amanna yow gëm nañ la de faxfir lana yàlla nag ñu jéggal warhamna te nga yërëm ñu wante te yow xayru rahimin yaa dàq yërëme bu ko defee fataxastumuhum ngeen jàppe leen yéen saxriyan ay yëjji hatta ansawkum bañu loolu fàtteloo leen zikri sama waare gi muy sama alquran ji wa kuntum ngeen nekk tadxakuna di ree minhum ci ñoom sama gaa yooyu inni naka man yàlla nag jazaytuhum ñoom jazaytuhumul yawma tay laa leen di fay bi ma sabaru ci liñ doon muñ ngeen leen ko doon teg annahum naka ñoom hum ñoom laa wax alfaizun ñooy ñey texe de ñoo jekk qaala Malik laaj leen ni kam labistum
lan ñaata temps ngeen sax fil ardi ci suuf si adada si nii na ci limu ay at xaalu ñu ne labis naa yawman ñun de benn bis lañu fi sax rek aw ba'da yawmin wala boog xaaju bis fas alil aadin laajal ñu gën ni coow ni ko laajal malaaka yi qaala Malik tontu ni in labistum illa qalilan yéen de saxu leen fa lu dul lu néew law annakum kuntum ta'lamun bu ngeen xamoon li leen fi defe da ngeen xam ni loola du dara mbokk yi kon ñu ngi ci suratul muminin téeméereelu aaya ak fukk ak ñeent yàlla na borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh